aux patriotes du Sénégal et de la diaspora sama gars yi liggéey bi commencé na actuellement amul yox-yox yi amul dalu ginnaaw bu leen nangu aussi kenn ku leen distraire liggéey bi focus la opération coup de poing 2 millions de parrains objectif Ousmane Sonko notre préoccupation Bassirou Diomaye Faye notre candidat bu leen fàtte nag benn affaire mooy que parrainage yi dañ koy dóor taf réussir ko mais jublu ci campagne bu mucc ayib fépp fu patriote nekk ci monde bi ñu seeti la fépp fu citoyen bu bëgg changement nekk ci monde bi ñu seeti la waxtaan ak yow ñu xam ne Sénégal ñi ko mën a changer ñu ngi fi désespoir warul am le pays va changer par A ou par B incha allah ngeen bàyyi xel ci ñaari mbir nag sunu candidature